jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News mbokk yi nii nañ leen am kontaan ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ku ne xam na ni semaine bi yaakaar naa ne programme lamb li ci am bari na. Dernier face to face bi dox ci diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Siteu am na waaye ba mu amee ki nga xamante ne mooy Balla Gaye ñëwul lan moo waral ñëwul na sénégalais yi ñu bare ñu ngi koy laaj bu dee du jàmm ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko jàmm sonal wala yàlla na ko jàmm téye bu dee jàmm la ci coobare boppam la ko defee nag njabootu làmb ñu bare rafetlu wuñu li nga xamante ni jot naa am tey nag làmb bu amee mbokk yi yaakaar naa ne ku ci nekk di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci mbir jot na ñi nga xamante ne yaakaar naa ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni ay taskatu xibaar lañ ñu rafetlu ko wala ñu ñaawlu ko waaye bu dee li nga xamante ni moom moo xew ci dernier face to face bi Balla Gaye mu ngi fi jàmm moo ko téye daa bañ a ñëw kon njabootu làmb ñu bari rafetlu wuñu loolu ndax li ñuy wax saa su ne rek ndomba tànk bu nit takk nit a ko tekki jox la xalaatal bi ngay daan Mohamed Ndao Tyson ak fi mu tolloon ci làmb ak dayo bi mu amoon ak ni ko làmb yaakaaree woon nga ñëw daan ko xalaatal bis bi nga xamante ni ci nga bëree ak ki nga xamante ne mooy Yaxya Jóob Yékini mu nekkoon combat capital doon combat bu metti mu nekk combat boo xamante ne àdduna bépp dañ ko doon xaar nga daan ki nga xamante ni mooy Yaxya Jóob Yékini jël bu amul benn werante te teewul ñooñu noonu ñëpp bi nga leen daanee da ngeen a def dernier face to face bi neex nga yëkkati ay teraanga jox leen ko waaye nag Siteu mooy li ma wax rek saa su ne mbër booy def dara day jar nga di ko nëbb ndax nëbb googu di ko nëbb du da ngay nëbb sa entourage du da ngay nëbb ñi nga jege du da ngay nëbb sa njegeñaale mais des fois da ngay ñàkk li nga bëgg a ñàkk ba même ñi koy fekkee sax xarit yi ngay àndal wala sa am di jàmm yi surprise la war a doon ci ñoom ndax jot nañ ci information que ni da ngaa jëloon si jaada ak li nga xamante ni mooy kaamil ak mbuboog yi ci topp pour fas yéene honoré Balla Gaye ci bis ba bu dee loolu fuite boobu dafa am ba tax Balla Gaye ñëwul ñu ngi koy laaj bu dee loolu tamit amul li tax Balla Gaye ñëwul tamit bëgg nañ ko laaj question bi ñu bëgg a posé ki nga xamante ni mooy Baye Ndiaye njiital Alburax moom it dernier face to face bi lan moo nekkoon sabab bi ak sens bi ndax yaakaar naa ne dernier face to face bu ñu ko waxee sponsor moo koy réclamer mbër mi war a ñëw sol blouson adversaire am ñëw fas yéene sol blouson ñu fas yéene def seen dernier face to face loolu moo desoon ci contrat bi mais Siteu dafa ñëw solul blouson bu dee dañ ko def noonu rek c'est parce que tarkindaa yi dañoo teg pression li nga xamante ni mooy Alburax ba tax Alburax def ko pour man amul woon sens mënoon nañ ko def émission rek indi Siteu indi Balla Gaye ñoom ñaar ñu waxtaanee ko ñu honoré Siteu jox ko trophée bi nga xamante ni mooy trophée ampleur bi loolu nag benn jàngat la boo xamante ni ñàkkul woon war nañ koo mën a def ci bis bi waaye mbokk yi dañoo gis ko ñu fan yi meilleur lutteur meilleur jeune espoir l'espoir yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji ñu jël ci xale yi nga xamante ni ñoo ci gën a feeñ wala ñoo ci gën a ràññeeku waaw ñu jël Bébé Gouy Gui nga xam ni jaadu na mbër moo xamante ne yaakaar naa ni ci saison bi def na lu mat 5 combats am ci 5 ndam jël finalu classe bi ku mel ni xale bi di Ñang Mbaalo nekk moom it espoir boo xamante ne làmb am ci moom yaakaar mu wane boppam wane ay preuve am macha allah ku mel ni Bulldozer moom it nekk xale boo xamante ni macha allah làmb wane ko mu wane boppam bari na yeneen xale Petit Lo ñoom ñooñu ñëpp ci ay jeunes espoir yoo xamante ni ci làmb la ñu bokk làmb am ci ñoom yaakaar macha allah ñu wane seen bopp même ci poids lourd yi gis naa ko mel ni Franc bokk na ci meilleur lutteur yi Général Malika bokk na ci meilleur lutteur yi Caatu Yoof bokk na ci meilleur lutteur yi am na keneen yaakaar naa am na keneen ku ñëw ñoom ñooñu bokk nañ ci meilleur lutteur yi nga xamante ni fi mu toll nii actuellement ràññeeku nañ ci wàllub làmb mais ràññeeku boobu ñu ràññeeku ci wàllub làmb mbokk yi am na ci koo xamante ni meilleur combat de l'année moom moo ko bëree mu nekk combat yoo xamante ne ay combat yu neex a neex
xale ki bëre meilleur combat de l'année combat bi nga xamante ni yaakaar naa ni moo dàq ci combat yi donte daa daan benn bi daf ko daan waaye man jàpp naa ni combat boobu mooy meilleur combat de l'année xale ki daan ki bëre meilleur combat de l'année bi laa bëggoon ñu seetaan tuusam tuuti rek dellu si waat ci waxtaan bi ay ca ñu dem. macha allah Khalil gis nga tuus bi mu doon koo xamante ni modèle la ci làmb référence la ci làmb muy Eumeu Sène sëtu Samba Xoyaan li tax ma jox ko meilleur combat de l'année mooy combat ñaari combat yi mu livré yëpp bokk na ci combat yi dàq ci histoire làmb boo xoolee digganteem ak Sa Thiès combat bi daf ci am xeex am ci bëre ci saison bi la am na xeex am na bëre xeex nañ ñoom ñaar bëre nañ wane nañ seen bopp boo xoolee digganteem ak Franc tamit aussi am na xeex am na bëre wane na ci boppam kon man à mon avis ndax rek yow mii di seetaan nangul naa la sa xalaat bu la neexee ci commentaire yi nga xool meilleur combat bi nga xam te ni jàpp nga ni moo la dàqal nga bind ko ci commentaire yi ba tey boobu mën nañ ci indi jàngat toog waxtaan ci mais Eumeu Sène macha allah moom dafa nekk mbër moo xamante ne xale yi mu bëreel ñëpp naataangoowul ak ñoom moo leen jiitu ci làmb moo leen mag ci làmb moo leen njëkk a bëree ci làmb moo leen ëpp expérience su làmb moo leen gën a miin géewu làmb ndax li tax mooy dafa mbapatee bëree foowee bëree ànd ak ay magam tarbiyu leen wax na ko ku mel ni suñu papa Mansour Diop wax na ko Zil Balde wax nañu bari ñoo xamante ni Pikine tey jàppale nañ ko Baboy Balla Beye numéro 1 Mohamed Ndaw Tyson bari na ñoo xamante ni tey moom Eumeu Sène ànd naak ñoom ba tey mu doon li mu doon ci làmb
kon tey jot na ci suñuy biiri waxtaan ñuy génnee ñi nga xamante ne ay symbole lañ ci làmb valoriser leen wan ni xale yi kat mbër nii la mën a mel. mosoo leen ko dégg ci lenn loo xamante ni tey lu ñu koy dégg la mën cee xeeb mbër te loolu dafa baax ci mbër dañ laa war di dégg ci lu baax di la gis ci lu baax di la dégg ci lu baax ngay wane lu baax comme tey ni ñuy waxee ci yeneen sorti ñuy wax ci yenn mbër yi nga xamante ni tey des fois da ngay wax du ko neex du neex ay mbokkam mais sportif moo mel noonu tey ñun ñi nga xamante ni ci làmb la ñu nekk yor suñu micro di wax bu ñu sañoon ngeen di dégg lu baax bu ñu sañoon ñu leen di wax lu baax bu ñu sañoon ngeen di dégg ci ñun lu baax waaye des fois sport bi du demee noonu da ngay bëre combat wane ci ragal gis-gis bi doon ni yow mi kat da nga wane ragal ñu ne ah da nga ragal moo la daan des fois nga ñëw teg sa bakkan comme Liss Ndiago ak Pokola keroog bu ñuy bëre fële arène nationale amateur yëpp dañ doon ñaan yàlla bu ndam dem ndax li tax mooy dañoo wane jom ak njàmbaar fit ak fula ak fayda te loolu daa bokk ci luy doxal làmb loolu daa bokk ci li tax ñuy gën a bég ci xale yi ci njàngat yi nga xamante ne ñu ngi koy def waaye teewul ñuy wane seen bopp. ama seen nañ ñu ci bari bëggoon nañoo xam lan mooy secret lan moo tax bi ngay bëreeg Simel lan moo tax bi ngay bëreeg Olifine su lay dop lan moo tax ba tey ngay bëreeg Sa Thiès ak Franc nga téye même ligne bi nga téye même lancé bi nga nekk même ngay gën di am kattan âge bi di gën di dem ngay gën di am kattan lan moo la ko may. li la ko may war nga ko wax xale yi li la ko may war ngaa di génn surtout yéen mbër yi mag yi di génn di toog di def sorti di waxtaan ak xale yi di leen wax que ni làmb nii ngeen ci war di doxee nii ngeen war di taxawee man bi may am âge bi succès bi toll fii ma toll fii ci làmb am na nu ma doon doxalee yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni lu am importance la ci wàllub làmb ndax nag ama seen lu bare ci wàllub làmb mu ngi koy wane mbokk yi mu ngi koy wane bu baax a baax ñu ngi félicité nag xale yi nga xamante ni boole nañ leen ci nomination yooyu ndax nomination saa yu amee am ñoo xamante ni dañ leen di génnee il faut que ñi ñu génnee donte sax bu fekkee da ngeen a tolloo ay combat ñu xam ne dayo yi duñu benn adversaire yi duñu benn ku mel ni Moussa Ndoye tey mënoon nañ ko ci boole parce que def na 2 combats am ñaari ndam mais mënu cee bokk c'est parce que ñi mu bëreel ñëpp moom mooy favori moo leen jiitu ci làmb moo leen ëpp expérience pour que mu daan leen du loolu noo xamante ne luy bett ci làmb la mooy Caatu Daawda Fall muy Mbay Guy gi waaw moo tax nag ñeneen ñi nga xamante ne ay xale la ñu ngi ci yoon bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Niang bu Ndaw combat am ak Talfa taxaw na mu ngi doog a taxawul woon mbokk yi taxawul woon mais loolu dañ ci félicité Gaston Production waaye di ci félicité képp koo xamante ne promoteur làmb la ndax yaakaar naa ne làmb joo xamante ne bi ñu ko ficelee bari na yàgg na combat ba taxawul woon ndax avance génnut mais ñaari mbër yi ku ci nekk toog na ci ruqam di xaar bi ñu gisee ñu xaatim contrat bi nag mooy wane ni avance génn na te contrat bi démb ci li nga xamante ne mooy dimanche bi ca lañ ko xaatim ñu ciy félicité bu baax Gaston Production di ci ñaanal makkan yàlla suñu borom defal ko ci sutura bu yaatoo defal ko ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Ndiaye ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy liggéey félicité bu baax a baax Niang bu Ndaw ak Talfa ndax bu leen neexoon ngeen génn def sorti parce que boobu proposition yi bari na wala am na ay promoteurs yu bëgg seeni combat bu leen neexoon ngeen génn ne ñun dañuy bëre ji combat bi taxawut ndax dañoo tënk ndax nangam waaye toog ngeen ci seen ruq déggal seeni staff déggal ñi nga xamante ne ñooy promoteur bi ñu fas yéene ko jàpp nag le 1er janvier bii ñu jëm 2026 incha allahu rabbi yàlla nañu ko tal te fekkee ko yàlla nañu ci yàlla may ñëpp ñu fekkee ko seetaan combat bi ñaari mbër yi bëre wane seen bopp Boy Niang ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug ñoom it ñooy bëre grand combat bi le 1er janvier incha allah ca lay am mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax yoo wax ni loolu mënul ñàkk ñu di ko waxtaanee ci mbiru làmb di leen ci jaajëfal bu baax di leen wax ni nag suba incha allahu rabbi dañoo woote assemblée générale bu mag a mag ministère moo ko woote fële ca stade Léopold Sédar Senghor yaakaar naa ne la presse ñëpp dinañ fa nekk à partir de 10 heures la bu leen fàtte mais tamit bu mu neex tuuti ba ngeen fàtte ni reporter yi filaalu nañ alhamdulilahi rabbil alamin ay yàlla jërëjëf football ba
man maay Moustapha Naam waaw maa ngi nii man maay Moustapha Naam dem lañ football ba dem final te footballu ma waaye maa ngi doon supporter am yéene ànd ak yéen waaw ñu ngi leen di soutenir bu baax a baax nekk seen ginnaaw waaw final bi moom incha allahu rabbi la presse ñëpp dinañ ñëw ànd ak yéen gunge leen ñaanal leen ndam ndax ndam li tey yaakaar naa ni dañ leen a war a féliciter gis nga ki woote daa baax mais ki wuy si moo leen gën ndax woote ngeen ñëw ngeen football ngeen daj ngeen ay coono te après ndam li ji li boo koy mujjee moom foo robb xoggali ko ñu ne félicitation gaje ngeen jël ngeen ndam li kon ñu ngi woo ñëpp nañ ñëw jàppale reporter yi ku ñu jàppale wut moo xam muy mbër moo xam muy sëriñ moo xam muy promoteur kuñ ci jàppale wut bu ñu paree déclaré nañ la guerre nañ ñëw ñu jàppale association bi indi seen i ndimbal waaw xeebuñu 25000 xeebuñu 30000 50000 ñëpp waaye nag macha allah félicitation le PDG Mansour Ba sax li nga jox gars yi jigéen di wala parce que tey yaa leen inscrire yaa tax ñu bokk ci tournoi bi waaye sa xaalis boobu jigéen di wu leen ndax yàgg nañ ñoo jox xaalis te bu ñu dem sax final kon ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom yeggale ak jàmm ak salaam mbokk yi ngeen waajal ko bu baax a baax a baax le 4 la incha allahu rabbi waaw xam naa ni nag du yomb joueurs yi dinañ fexe ba am seen tour ñoom ñëpp waaw di leen def liste benn par benn ñu mën a sëf joueurs yi ñu mën a takk joueurs yi su ko defee ñu yeggalee ko ak alhamdulilahi rabbi alamin président Malick Ngom félicitation ndax yaakaar naa ne vacances jot nga boole ay équipe wala ay écrit boole leen ci benn kuréel ñoom ñëpp ñu fas yéene def tàggatu yaram li nga ci jublu mooy diggante mbër yi seen biir ratax diggante mbër yi ak presse bi ratax ndax bari na ay mbër yoo xamante ne dañuy daje kenn ci presse bi la xëcc la dégg naa li nga ma waxal keroog xëcc la mbalagante yooyu loolu dafa rafet te loolu rek la ñuy doyee njiit ñuy ñaan yàlla na suñu borom kàttanal la président Malick Ngom nga yeggale ak sa sago ñi nga xamante ni nag jàpp nañ ni ñoo gën ci làmb yàlla na leen ci suñu borom defal jàmm defal képp koo xamante ne actuellement ni yaa ngi ci bopp CNG bi ngeen àndoon di liggéey ak ki nga xamante ne mooy président Malick Ngom waaw bu ñu ko waxee nag tudd na ñëpp mënuñoo tudd ñëpp ku mel ni suñu papa Abdou Aziz bu Pikine ñu ngi koy jaajëfal moom it mu nekk suñu baay mais nekk ku baax nekk ku disponible surtout ci ñun nous la presse bu ñu toogee woo ko père nangam jafe-jafe yi mu ngi ci làmb mu jàppale ñu taxaw ci waaw ñu ngi koy félicité bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom jàmm góor gi étudiant moom it macha allah mu ngi ci di jàppale président Malick moom it nekk xale boo xamante ne xale bu jàmbaare buy góorgóorlu waaw le porte parole du CNG président Kandji moom it aussi moom it gis ngeen coono yi nga xamante ni dégg ngeen ko mu daj ko ci CNG bi di yëkkati alalam di ko ci def te yàlla rek tax yàlla na la yàlla suñu borom fay coono boobu nga xamante ni yaa ngi koy def rien que ngir bëgg làmb jëm kanam Kandji ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax di ko ñaanal équipe bu CNG bi yëpp mbokk yi di leen wax ni làmb mu ngi waaj a ubbi xam naa ne incha allahu rabbi ñu ngi waaj ak yeneen programme dinañ ci ñëw incha allah di leen jaajëfal bu baax dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew làmb jërë ngeen jëf